Hi guys, ya Haiti Moulana, Serita Paradima Saibala, Gofaramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne nee naa la jéeg bi jëkkëram sagal muy kan muy Aïssa Rassoul Gningue nee naa la yow sa jëkkër toogul rek toog naan góor ñi may seen baay ak yor naa ay millions yor naa ay milliards jëndal naa la or dugal naa la fii génnee naa la fee nee naa la yow mi nga xamante ne sa jëkkër dafa baax gën riche boole pat ak organisé di def li muy def rek jàppa njàmburam am na fi góor ñoo xamante ne ñu ŋaamu lañu nee naa la barigo bu fees du yëngatu waaye Aziz Aly Ndiaye dafa fees dell yënguwul boolewul dara ki wax dafa toog rek di sagal ay jabaram di leen sargal waaye dara jugul pal tàkkul fetel jugul dara jugul waaye ñi nga xamante ne dañoo toog fa ñu toog naan ñii maay seen baay ak ñee maay seen maam ak ñee maay seen yaay loo defal sa jabar wax ko ba àddina bi yëpp xoola jéppi la nee naa la yow bokkoo ci ñooñu de yow Aziz Aly Ndiaye yow dangaa baax de dangaa baax am personnalité ak dignité boole pat ak organisé di liggéey kenn déggu la ci dara ba nga jàppee Aïssa Rassoul Gningue ba tey xoola nee naa la defoo ko jéegu réseaux sociaux yi def jóogu réseaux sociaux nag xam nga mooy lan nga wut ñu lay kaawal ak détail nga di leen yónnee ay Wave ak di leen yónnee ay Riaw ak di leen Western Union ak ñu lay nekkal fii di la duulal ak dayal bokkoo ci ñooñ yow Aziz Aly Ndiaye dangaa am fulla fayda personnalité ak dignité te sa ñaari jéeg yi nga xamante ne ñoom la yàlla boole rek kenn déggu la ci dara lu ñaaw waaye ñu am fulla am fayda am personnalité bu la neexoon nga nekk fii di bàkku naan kii maay baayam ak kee maay ndayam ak kee maay maamam waaye xoola defoo ko sa kër sa xoola wanooñu ko naan am naa kër sàngam ak am naa or nangam ak am naa dugg fii génn fekkoo Aïssa Gningue mu toog rek nga daal di koy bu ma fekkoo ko mu toog nga kuntaaba ko fekkoo ko mu toog nga jël sa téléphone bii di ko enregistré waaye góor da ngay diñ ci sa bopp nee naa la gis nga góor bu la matutul kilifa góor googu du góor yow yaa mat kilifa ci say jabar boole woo dara ki wax yow waxoo waxu noo cengs toogoo rek di ngandalu ak di ŋàppee ko yuuxu ku wax nga naan maa lay may ak maay sa baay ak maa ŋàppateeg maa ŋóol am na nag borom kër yu ñàkk fayda ak personnalité mais gis nga Aziz Aly Ndiaye mii man dama ko naw Aziz Aly Ndiaye dama ko naw xam nga lu tax dafa boole pat ak organisé yëkkati jabaram ba ca kaw ba àddina yëpp kontaan ngente la sax dama faa gis Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar xam nga Wally du dox ci lu ñàkk fayda moom du wuyu ji kenn ci lu ñàkk fayda wala yëfu bala puuteeg maa ciipi Maria Sin daal di ñëw daal di koy accolade daal di koy bisu daal di koy ñaanal ne ko xoolal doom ji yal na barkeel yal na am dund ba am ndey ak baay góor nii ngay mel góor da ngay boole pat ak organisé doo boole dara ki wax waaye yor sa làmmeñ bu rëy bu teyee ngay wax ak ñee bu subaa ngay wax ak ñale bu gannaaw subaa say audio di fiite fee gannaawaati suba ñu naan yaa fi jonkoon fii duul wu rëy yow Aziz Aly Ndiaye yow gor nga de gor nga garmi nga jàmm ak salaam rek ngay am ni nga teralee nag xale bii nii exemple bu rëy nga fi joxe ni nga teralee sa soxna si yaag soin bu moom nee naa la bu dee couronne bu ñuy joxe wala médaille bu ñuy tàppal góor ci teral jabaram yow lañ koy joxe ak soin bu ndax da nga teral sa jabar bu mu tëdd te dara yënguwul wax dëgg fa yàlla ñëpp kontaan àddina bi yëpp kontaan nga jëndal ko ay pariru or jëndal ko jamaa jëndal ko lépp te kenn déggu la nag musoo ubbi sa làmmeñ bii ne defal naa sama jabar lii naan maamoon ñiiw ak maamoon Balla Gaye ak maamoon Ama Sène ak maamoon Yékini ak maa daan kale toogoo fenn di ko wax fii ku def dégg ku deful doo dégg dara waaye ku ci yor sa làmmeñ bu réyit loo defar sa jabar génn di ko bàkkoog di ko wax as caag sax boo ko jëndalee sa jabar génn di yureeku ñu taxaw wax la ko mais yow xoola yow li ngay def boole woo koog dara ki wax journaliste yi sax ñoo ñëw ndeysaan génnee or ya di wax ak ki nga xamante ne mooy géwélu Aïssa Rassoul bi muy Ndiolé Tall nga xam ne moom ci wax ju baax rek la dëkk moom sax moo génn di wax waaye yow yàlla xam na ne li nga defal sa jabar ji génnoo fenn ba wax ko yaay góor di garmi man maa bëgg ko am personnalité maa la naw maa la bëgg ni nga jàppee Aïssa Gningue ala kama sala na xira atoy sa sabali bref nee naa la bu ñu waxee dimanche nag dañuy bëri liggéey xam nga ñun boolewu ñoog dara ki wax ñun liggéey rek time is money tarabaxaa gis nga ma heure bi nga xamante ne ci laa toog nii di def samay chronique ñu nekk ci restaurant Le Soleil rek mu daal di bëri nit dimanche bi bëri nit daal di neex ñu daal di liggéey ñun nekkuñu ci ay kaawa ki duula ki détail ki yu ma xamul yooyu ñun
dañuy liggéey tarabaxaa wokkin wok bu ñu amee temps bu ndaw nag dañuy daal di ñëw rek xool ki nga xamante ne moo def lu baax rek ñu daal di ko koy waxal ay xeetu baaxam en tout cas daal Aziz Aly Ndiaye moom boo bëggee dégg-dégg semaine bii ba semaine bay jeex yow ceebu ngeen teye sax danga ñu cee yekkal danga ñoo yekkal ci ceeb yi yekkal ñu ci laax yi yekkal ñu ci tufe yi doom ji yal na màgg ba am ndey ak baay nee naa la tey nekk dimanche rek ñu daal di bëri woon liggéey rek di liggéey ku xam Le Soleil xam ne xoola restaurant boo xamante ne la day dox 24 heures sur 24 ñu am suñuy clientèle spéciale lii dama ko cee cabaxal nii rek dama ko ci kii nii rek xam nga man fi ma nekk nii man nee naa la Aziz Aly Ndiaye nee naa la dara ñoruma lu dul moom ak ki nga xamante ne mooy liggéey rek di liggéey ku xam Le Soleil xam ne xoola restaurant boo xamante ne la day dox 24 heures sur 24 ñu am suñuy clientèle spéciale lii dama ko cee cabaxal nii rek dama ko ci kii nii rek xam nga man fi ma nekk nii man nee naa la Aziz Aly Ndiaye nee naa la dara ñoruma lu dul moom ak ki nga xamante ne mooy xoola sama serveuse yi ñoo bàyyi verre yi nii de moo ma koy wax boo leen di wax jëli leen verre yi waaye yooyu yëpp garaawul dañoo sonn nag ci la bokk en tout cas daal maa ngi ñëw waaw nee naa la xoolal boo bëggee dégg-dégg gis nga góor dangay am personnalité ak dignité doo boole daraa ki wax te moom nee naa la noonu la def boolewul daraa ki wax daal di wax waaye nee naa la ki nga xamante kilifa gi nga xamante ne moo fi jóge nag muy El Hadji Elimane Ndour nekk papa ci Youssou Ndour dafa am benn maire bu ko defal benn témoignage boo xamante ne man sama yaram dafa doon daw nee na El Hadji Elimane Ndour fa koñ ba nga xamante ne fa la nekkoon baax la fa nekkee woon jàmm ak salaam gis nga nit foo munti nekk ci àddina na nga baax jubal dëggal leeral en tout cas maire bi témoignage yi nga xamante ne moom la def ci maire bi ñun dañ ci kontaan wax dëgg fa yàlla mu nekk nag nit ku baax nee naa la El Hadji nee naa la parfois Sénégal balaa ñuy xam nit rek mu daal di génn àddina waaye en tout cas nee naa la pa bi liñ ko waxal ci ay témoignage yu baax ku ci nekk rek war ngaa jàngee ci moom xam ne dëkkandoo yi nga nekkal ñooy say mbokk saa yu ñu xewlee rek nga daal di fay teew ne maire bi nee na El Hadji Elimane Ndour lu xewoon ca koñ ba moom day daal di dem moo fa doon jiit moo fay mujj day ñëw loxoom ñëw léppam daal di ñëw en tout cas ñu ngi koy ñaanal fi mu jëm rek daal di koy gënal fi mu jóge ndax ñun lii rek lañu soxla kuy def lu baax ñu di ko wax kon nag félicitation ki nga xamante ne mooy Elimane Ndour moomu génn àddina El Hadji Elimane Ndour waaye nag bu ñu xoolee ci ay doomam ku ci mel ni Youssou Ndour ndax nag Youssou Ndour dafa boore patak organisé di liggéey nekk fi benn monument nekk fi benn icône yor fi benn société bu rëy fuuyoo beewoo reewoo ku xool ci sa papa ji ñuy defal ay témoignages yu baax xam ne yow nii nga mën a mel am nga éducation de base baax nga am nga yar am nga respect réciproque am ngay teggin boole nga patak organisé di liggéey kon Youssou ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér wax dëgg fa yàlla ndax témoignage yi nga xamante ne moom lañ defal sa papa wax dëgg fa yàlla man sama yaram bi dafa doon daw loolu ku dul gor rek kenn du la ko waxal en tout cas ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm daal di koy gënal fi mu jugee waaye rek mu daal di rëccu lan la doon def ci àddina bi nga xamante ne nag ku fiy dund mettitu àddina bu ne di nga jànkonte ak moom waaye da ngay boole rek di muñ ñi nga xamante ne ñoo xuloo nag bu ñëw yuboo ngeen juboo te xam ne déegi à tout moment mi ngi ñëw te buy ñëw du tàggoo nga rafet nga ñaaw nga bari or bari oto bari kër ak noo munti mel bu déegi ñëwee danañ la coppet yóbbu te bu nee la coppet yóbbu ay nit ay ñëw daal di la defar ba nga jekk juróom-ñaari perkaar kese moo lay topp leneen du la ci topp gis nga ku am sa lu baax looy may nit ku am sa wax ju baax jooy waxal nit ku am sa jàmm jooy jàmmook nit bu yóbboo nga jàmmoo kook moom te xam ne àddina dara yàggul te gis nga fii dañ fee gane si dëkkuñu fii du dëkkuwaay ba mooy armeel ya mooy këru dëgg ga yéene wante leen jàmm bëggante leen soppante leen bàyyi leen seen wax ju ñaaw yi ngeen di wax ak yëkkante njaajaan ñaan yéen ñi xuloo nag ñu naan leen juboo leen ngeen bañ na du ngeen juboo bu ngeen juboowul ba juróom-ñaari perkaar yi ñu sàng leen ko gas pax ba mu xóot dugal leen ci di ngeen toog ci seen bàmmeel naan ay waay bu ñu yëgoon juboog diw de fekk nag bu ma yëgoon romb na leen àddina amul solo ku lay wut ci histoire ku lay wut ci xeex ku lay wut ci problème demal nga bàyyi ko ndax nit ñi dañoo dee di dox dangay laal nit mu ne kandang dee say loxo reyoo ko de daa dee ba pare di dox moytu leen nit ñi dee leen jàmmoo àddina amul solo bu la nit bëggatee dee ko faale ku la faale ko ku la safoo nga safoo ko waaye yow nit da lay bëgg faaleel di topp ci yow di dang-dangi nga mel ni xeer wa congoor ne dagg dëggaaral gis nga nag fii fii Sénégal la de
ku la faale nga faale ko ku la faalewul nga jël ko ne teg ko ni ay day àddina amul solo bëggante leen te ngeen jàppante bu leen seetaan sama vidéo ba gis ma ni may bellee nii ci dimanche bi di naayee nii ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams jàkkaarloog dexu Maam Sang di lekk seeni crevette calamar gambas brochette de l'eau dorade poulet frite poulet yaasa langus Cameroun sigal ngeen di ko lekk rek ñu leen koy servi fii lay xewee fii ci Le Soleil sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am adoy na waar nee naa la boo mu ne dangay def Kajoor di wax Bawol di wax kana def Kajoor wax Bawol wax ki nga xamante ne moo teral jabaram te sagal ko Aziz Aly Ndiaye yaa jara may jabar kay yow mi nga xam ne dangaa fees dell doon borom kër nag koo fëgg buntu këram dalay ubbil ndax xam nga lu tax mat nga kilifa fat nga fépp couronne borom kër gi yow lañ ko solal nee naa la at mii lii histoire da koy bind day bokk ci histoire u Sénégal ni nga teralee say jabar ni nga ko sagalee bal tàkkul fetel jugul dara yënguwul toogoo fi naan kii maay baayam kee maay ndeyam Balla Gaye maa ko jur kii maa ko lii kii maa ko laa yow yoroo sa làmmiñ bu rëy rek di wax loo defal nit wax ko boo ko jëndale si caag su ndaw wax ko nee naa la yow dangaa def Kajoor wax te waxoo dara nag nga boole patak organisé yaa moon kay Aziz Aly Ndiaye Chéri Aïssa Rassoul yaa mën yaa ëpp doole yow lañ jox couronne bi doy na